def mooy jégglu ñëpp ñi nga xam ne nii danañ déglu kàddu yi ndax sun borom tabaraka wa taala ci coobare moo def bindoowunu yor micro di ci waxtaan waaye nag mel na ne waxtaan ci bis bi wax li nga ci yëg xaj na jafewul jafe na ci képp koo xam ne nii bindoowoo wax ni ma ko waxee léegi waaye jafewul ci lépp li nga xam ne nii itam bu fekkee ne loo xam ne loo dund la ànd kook mbooloo mi di ko dox ba fi nu toll kon mel na ne bis bi fii mu toll tey ni ngeen ko waxee léegi ginnaaw muy màggal gi nga xam ne nii moo jëkk ginnaaw sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal mi nga xam ne nii moo nekkoon xalifa sëriñ Daaru Asan te nekk ko lu war a tolloog fukki at ak juróom benn moo nekkoon itam xalifa sëriñ Mbay Fallou Ndiaye te nekk ko lu war a toll ci ñeen fukki at ak ñett loolu lépp mu àndoon ko ak taalibe yi àndoon ko ak i rakkam àndoon ko ak doom yi ñu di ko saytu ba fii yaakaar naa ne wax ci du war a jafe lool bés la boo xam ne ngeen ko gisee fu sori la jóge ma nga jóge woon ca sëriñ Daaru Asan su fekkoon dañuy delluwaat ci ginnaaw tuuti di wax danañ wax ne bés la boo xam ne nii ma nga jóge woon ca sëriñ Daaru Asan mi nga xam ne moom moo àndoon ak Cheikhul Khadim boobee nga xam ne nii la wootee ca wooteem bu siiw ba woo mbooloo mi wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama jàkkaarloo na ak man wax ma ne ma na nga yar mbooloo mi ci himma na nga yar mbooloo mi kon ci Pastef bis boobee ba mu yëkkatee kàddoom yooyu daara ja nekkoon daara ju rëy nga xam ne nii lañu fa xamoon ca booba jamono lañu miinoon ba boobee bis moo di ne ay doomi soxna ak i mbooloo yoo xam ne nii alxuraan da leen yitteel xam-xam yitteel leen ñuy laxas ginnaaw sax boo xam ne nii ay mbooloo dañ fa joxe ni seen ay dañoo samp ay kër fu ñu dégg xam-xam laxas fekk ko fa daara joojee nekkoon daara ju rëy amoon liggéeyub Sëriñ Tuuba ca kanam rek lay jëm lu mujj ëpp doole te loolu itam lu yomb ba xam la mag ñi nga xam ne ni ñoo toogoon fii ñi fi nekkoon ak Sëriñ Bay Fallou nekk fi ak Sëriñ Ousmane nekk fi Sëriñ Ndiaye Assane nekk fi ak Sëriñ Abdourahmane nekk fi ak Sëriñ Mbakke Awa xam nañ ne lu mujj ëpp doole kon loolu buñ ko bokkee xam bokk yéene bokk pas-pas di dox ca loolu xool di lu ko dundal loolee mooy li nga xam ne nii ci la war a nekk bis bu ne guddi ak bëccëg suba ak ngoon ndax mooy li nga xam ne ni buñ ci nekkee noo ngi ci waar wi nga xam ne ni moom la Sëriñ Tuubaa gën a gërëm te itam loolu fii nu toll nii mboolem mag ñi mboolem sunu kilifa yi nga xam ne nii ñooy sunu kilifa ci kaw féetunu ci Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp gërëm nañ ko sant nañ ko nu ne waxe nañ ko ne lu aju ci gone yi ak nan lañ jàpp ne fu ñu fa nekkee danañ tegu ci salaatal mustaqim loolu itam am na ay yoon yoo xam ne nii moom lañ war a xàll moom lañ war a yeesalaat di ko dundalaat ni ko sëriñ bi sàkkoo yeneen li jafe-jafe bi dëgg-dëgg nag moo dina jamono daa toll foo xam ne fu naqaree mucce la ndax bu nu seetee bu nu delloo daanaka rek maanaam fanweeri at ci ginnaaw boobal la yar gënoon a yomb ci tey jii ndax li ko waral moo di ne jumtuwaay yi nga xam ne nii mooy jumtuwaay yu jokkaloo ci kaw suuf dafa def ba gëndale jamono ba léegi gone gi nga xam ne nii da nga ko daan jël yóbbu ko ca daara ja ca àll ba nekk fa ak ñoom dégg nga di leen toqental ci lislaam
di leen toqantal ci ak taalibe di leen toqantal ci nangoo liggéey loolee dafa dem ba li nga xam ne nii mooy jóge fu sori jaar ci jaww ji fekk ko fa mu nekk dafa yaatu te lu gën cee góorgóorlu ci gëstu gën a xóotal seen i gëstu gën a sàkku xam-xam dégg nga gën a xam dëgg sëñ bi gën a xam dëgg yi nga xam ne joxoñ yi nga xam ne moom la joxoñoon mu leer naa ñu seen bopp bu ko defee ngeen di ko jëfee ba noppi leeral ko jamono mu day aajo xam-xam bu yaatu itam nag ndax kon man daal li ma wax kon moo di ne buntub jàng ubbeeku na boo xam ne nii moom yéen a ca war a jiitu yéen a war a jiitu ci ak taalibe yéen a war a jiitu ci lislaam yéen a war a jiitu itam ci nangoo liggéey yooyu noonu daal yaakaar naa ne bu fekkee ni noo ngi ci sax waaye buñ ko gënee xóotal gën koo jàpp gën koo tasaare mel na ne diir bu gàtt dana gis li muy jariñ Ready?